nuyu naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse teel sa kaas ko fe nga guux bala ngay naan bay si mu leexuy gonjox ma wax la li xew ci réew mi sunu gaal gi yëgle kaay gi naan man li fi xew moo kii ma l'observateur indil ndax daa woppam lu ko daal jar naa laajte moom ci jëmi boppam yëgle kaay gi naan man benn semaine képp rek dong la am ci sëyam bi la di mariage am bi la moom waaj wër ci mbedd mi di wane la nga xamante ni moo di la nekk ca tubayam jigéen ñi la koy woon yëgle kaay gi naan man ñu ngoy ko jàpp ko tëj ko lu tolloog ñetti weeri kaso ferme du génn Aliou mi nga xamante ni yëgle kaay gi naan man ñëpp ko ràññee ci élection yi l'observateur yëgle kaay naan man Aliou ci jëmi boppam kenn mësul gis ku ni mel mu di ab candidat bëgg a dem ca pencum ndawi réew mi moom Aliou Cissé meeru Maabo yëgle kaay gi naan man aw campagne am kay neex ba romb neex la def lekk bir borom may ab benn dëkk ci ñi muy campagne mënta waat ay mayoom mu ne ak lu mën a xew xol bu rafet la yor de ka ko xaañ dani baal naa ko aw kaso yéenew ma ko kenn laa wax jël na bësu campagne bi moom Aliou de dem na sax ba yëkkati ay kàddoom naan maire comédien waay ndaw Samba Aliou l'observateur yëgle kaay naan man kaay ma wax la nag histoire boobu mësul xam ci ki nga xamante ni moo di Aliou fexe na ba fës ci campagne yi rek doon gi mu doon ndaw ba noppi soobu ci politique yëgle kaay gi naan man digganteem ak Mohamed Ndao Tyson ak naka la duggee ci politique lépp nga ni fàng ca l'observateur yëgle kaay moom Aliou ci dëgg aw turam fës na lool ci campagne yi te turam fës ci campagne yi kooku Maguette Sène lay wuyoo yëgle kaay gi naan man ni ki tey ji ci samedi bii waa ci la fës ne dem ca Gossas ca Adama Diallo ex maire Petrosen Holding SA Adama Diallo am na sax ñu koy wooye le lion du département maire Gossas fës ne koo dalal ak ñi mu àndal ñëpp méga meeting laa la wax de ci Maguette Sène borom ànd nawle marche des territoires dama jàllo ne Maguette Sène ñëwal ma wan la ni la may borom Gossas waaye daw Samba kaay jël Gossas ñëpp nee ñu mën a te nee naa yawa kani ma lay la allah ko bir àndum nawle ngir Sénégal jëm ca kanam ba nëgë ni ci réew mi askan sunu gaal yëgle kaay gi naan man campagne yaa ngay wéy di jonge man ren képp rek dong moo ma jaaxal ci li nga xamante ni moo di campagne yi lée yenn violence yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku ci campagne yi lée plainte yi nga xamante ni ñu ngi koy sànnente seen biir Anta Babacar Ngom annonce une plainte contre Sonko tribune yëgle kaay ko xam le ma ne ko nga ne mu ni ma Sonko aku Pastefam ci jëmi boppam la ñu fës seenee plainte ma nga naan tiituma ragaluma ni à la peur ni à l'intimidation ba pare nag ni le ministre de l'intérieur ci jëmi boppam na jël ay mesures yu nécessaire ci mbir mi le levé yëgle kaay naan man violence politique Anta Babacar Ngom ci jëmi boppam ma ngay woo ministre de l'intérieur Walfadjri quotidien yëgle kaay naan man moom koy violence bu fatt taraj la ñu nemmeeku fa njaareem violence politique à Diourbel diggante Sonko ak Anta Babacar Ngom guerre ba jóg na plainte yaa nga mel ni tulleeg màlle ku ci nekk ci ñoom di plainte moromam yëgle kaay gi naan man ca téeréem waa Pastef ya fa nekk ci jëmi boppam nee ñu dañuy porter plainte Anta Babacar Ngom Anta itam ne day porter plainte waa Pastef lii fu nu jëm ak moom enquête yëgle kaay naan man les enjeux de la bataille maa la wax li ma ne ko fan la xeex ba di am mu ne ma ca Ndakaaru Njaay jal joo Pikine Saint-Louis ci jëmi boppam législatif dina fa fatt taraj metti biir ma kay dina mel ni tulleeg màlle mbàccum gerte moo koy raw fi mu ne baykat yaa ngi jëri nan dem ndax gerte gi day génnam déet loolu du kese laay laaj de bu ci desee rek mu neex ndax ñi nga xamante ne mooy di ñenn ci baykat yi ñoom li ñu gëm mooy bëgg ko mooy wàcc leen ñu liibar xool ku leen neex ñu jaay bu dee chinois yee gën ci ñoom ñu jaay ñu yóbbu kaatal ci politique bi man la bataay xeex bu métti moo nar a am ca Ndakaaru Njaay jël Jóob yëgle kaay gi naan man ca Saint-Louis nag fi mu toll nii tembe ku ko war a gañey problème ba lu ci am ba des daal promesse yi moom mi ngi mel ni tulleeg màlle riir maa ngi mel ni mbàccum gerte ku ne ngay diggee 24 heures yëgle kaay ni ma kaay ñu wax ci lu matagul 24 heures démb maa la ko wax journée des forces armées takk der yi ci jëmi boppam démb la woon seen bis bi nga xamante ni moom lañ leen jagleel yëgle kaay gi naan man Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëmi boppam ma ngay fësal naan dina développer ci réewum askanu sunu gaal une industrie nationale de défense maa la ko wax jagleel ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi ëpp aw protocole d'accord yëgle kaay gi naan man montant ma 35 milliards de francs CFA la warees ko signes yëgle kaay gi naan man ci diggante gouvernement mbéeg société d'industrie Sénégal ubbi yéene kaay ba de véhicule militaire ngir rek mën a établir ci jëmi boppam aw usine goo xamante ni dina mën a defar at mu jot 1000 voitures ay wata maa la ko wax junniy wata jagleel ko takk der yi maa la wax lii faaw nu jàppale lee la sigle kaay naan man industrie de défense waaw maa la ko wax Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëmi boppam annoncé na ko takk der yi jaayu leen les fa yëgle kaay la ñuy wax souveraineté moom ci jëmi boppam nag lañ nemmeeku ci militaire yi Bassirou te dëgg-dëgg xam na ñi nga xamante ne ñoom ñoo di takk der yi xam na li ñuy jëriñ ci réew askanu sunu gaal si du quotidien ni ma dikkaatal ci campagne yi juróom-ñaari fan chrono 7 jours des de ngir mën a convaincre ñi nga xamante ne ñoom ñooy électeurs yi ñu wootee leen ñoom ñi nga xamante ne ñoo bëgg a dem ca pencum ndawi réew ma yëgle kaay gi naan man cey le 17 novembre ndax yuuxu dina jibee fu ñu ko foogee wutam déet lu ci am ba des daal dañoo war a faral 165 députés ñoom ñoo war a composer li nga xamante ne mooy la 15e législature gi lée ñeen fukki liste ak benn yëgle kaay gi naan man nekk ci terrain bi ku ci nekk ci ñoom di fëgg fu nekk tàpp fu nekk fa nga xamante ne fa nga yaakaar ni boo fa demee am fa ndam yëgle kaay gi naan man ña ngay wër am ci candidat yoo xamante ni confiance ba confiance jeex kenn du leen ko ëpp ci réew mi askan sunu gaal am ñu tiit am ci ñoo xamante ne ñoom xam nañu xel ni tous duñ ko am grand panel yëgle kaay naan man borom pasti Ousmane Sonko ci jëmi boppam ma nga yëngal ko toj fa nga xamante ni moo di ca Louga
Louga ginnaaw ba mu rajaxee Ndar. Libération yëgle kaay naan man bala ngay jàll ma xamal la ni la coowul Prodac li yeewu na ci jëmi boppam nañu wax ci mbir meneen mi yëgle kaay gi naan man wàllum Barça wala Barça c'est ñi nu yaakaar ni ay passeur lañu maanaam ñuy dem wala ay capitaine de pirogue te nu jàpp leen ca fa nga xamante ni moo di ca Maroc yëgle kaay gi naan man toll nañ ci téeméer ak juróom fukk 150 personnes en détention au Maroc seetal ma lii yëgle kaay gi naan man ci seen biir am na ay jigéen ey fu nu jëm mbirum Aziz Dabala mi yëgle kaay gi naan man ba nëgëni mbir maa ngay wéy di jomba jonge ginnaaw liberté provisoire gi nga xamante ni moom la Naboulaye am yëgle kaay gi naan man Naboulaye ci jëmi boppam libre gi mu libre neexul ña nga xamante ni ñoom ñoo di njabootuk Aziz Dabala Boubacar Gano mañ gënoon a xam ci waali njabootu Aziz Ba ñu gën koo xam ci Dabala yëgle kaay gi naan man ña ngay naqarlu génnu Naboulaye ñoom nag li ñu bëgg mooy ñu xam ana kan moo rey dëgg Aziz Dabala ak waali li ñu bëgg mooy mbir mi leer naa ñi ni aw bëccëg ndax mi ngi bëgg a yàgg ñoom nag li leen jaaxal mooy Marème mii ñu gën a xam ci Naboulaye nan la mën a amee liberté provisoire ci dossier boo xamante ni dossier sans juge la amagul benn acte de procédure l'indépendant yëglekaay ko xamle yëglekaay gi naan man colère noire des familles te lëgg dëgg lii la ñu nemmeeku Sénégal 2050 yor yëglekaay naan man Sonko ci jëmi boppam ma nga cay waxtaan ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa Louga wax na itam ndam li nga xamante ni moom la ci waa diaspora bi fës seene ey Sonko fu mu dem ak nam fay waxtaane l'évidence yëglekaay naan man bala ngaa dem ma laaj la Macky Sall Amadou Ba finalement kan moo trahir moroomam question la sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yii ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàggeen jëf xalaas maa waaru xanaa jommi naa man jomet gaañi ñu wax ci cas boo xamante ni metti na trop waaw metti na trop benn booy bu tudd Mbay la ñu faat ni ñu ko faatee nag ca Pikine moom ci jëm boppam nag dafa am ku mu joteel ci affaire téléphone waaye ni ko du ma la jox sama téléphone saaga ko ba noppi li bu ñu sukkandikoo ci ñu jot a déglu xam naa di ngeen ko teewlu sax Mbay di sol ay dàllam waa ji fekk ko fa jam ko ay jam yu métti yaayu Mbay ci jëm boppam nee na ñaari jam lañ ko jam donc metti na trop waaw balaa boobu moo wax leen rek bourse naturel bi donc xam ngeen li ci ne donc mu nekk garab goo xamante ni garab gu baax la ci néegu sëy moom mag mu ko ci jël da ngay mel ni ku am 20 ans ku am 20 ans jëm kaw it boo ko jëlee mu yokk sa doole ñëpp ko soxla garab gu baax la goo xamante ni gu naturel la 78 ngay def 453 48 86 voilà dama xaw a triste moo tax mënu ma wax sax bu baax a baax dama xaw a triste donc dama leen di bàyyi ngeen déglu xalaas maawaaru bi lii moom jaaxal na ñëpp yaayu Mbay ak ñenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa kër Mbay ñu wax ci ni nu faate Mbay ak lan la ñuy yëg surtout yaayam yaram daw na déglu leen. mais ci waxtaan bi gars yi ma ngeen baal ma daf ci am benn femme boo xamante ni wax ji xaw na jéggi dayoo tuuti wax na bay waxu fayu waxu dañoo war a rey ñun tamit wax ju xaw a doy waar après loolu tamit dama leen di laaj nan ngeen ko jàngee tamit ak itam lan ngeen ko xalaatee ci commentaire yi ak groupe ba maa ngi leen di teewlu jërë ngeen jëf ñu teewlu. man Aïda Mbow laa tudd Mbay man maa yaayam jaale tamit samay dëkkandoo di jaale ay xaritam di jaale waa àdduna bi yëpp ndax ku ko gis rek mitit lu nga ko ku ko xam ak ku ko xamul Mbay nag moom maa ko jur ci faratas yàlla suunas Muhammad mu nekk doom ñu sori ci man maa jur ñëpp nag waaye ragal péete day xañ a wërsëg ñëpp samay doom lañ maa ngi sant sama taaw ba ci caat sant ñëpp Mbay nag nit ku yéeme la woon daal ndax di nga jur sa doom ba pare doo ko xam mu nekk doom ju sori ci man waaye nag sant yàlla ndax yàlla bu la mayee da ngay sant bu la xañee da ngay sant maa ngi sant rek tey wax alhamdulilah. ma naka nga jéggee rek ne sa doom jooju daal dinañu koy jam. ñun dañoo demoon dëj foofu lañ ñu woowee wax ñu ko ci lañu continuer dem Fann mu naan ana sama yaay ma yegg si médecin bi ne mu ne kuy yaayam ma ne ko man maa yaayam mu ne ma yow lay laaj ci laa dugg xool ko wax ak moom ñaanal ko ni ko yal na la yàlla fay sa xol jërëjëf après si lañu génnee mu nekk noonu ak mititam ak coonaam nekk lu metti nag lu metti nga tiim sa doom
mu leer na ne kii mënatoo ci dara metti la waaye nag nañ delloo lépp ci loxoy sunu borom. fi nga tiimee sa doom jooju jot nga gis fi nga xam ne moom lañ ko jam wala. gis naa ko gis naa lépp fii lañ ko jam ak beneen jam-jam yu metti waaye sant yàlla rek di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. d'accord ndax bi nga ko tiimee ci hôpital bi jot na la dénk ay kàddu. boo xante wuñ dara li ma xool rek ndax cofeel bu mu am ci man bët yooyu la ma doon xoole waaye nag sant yàlla. nga xam ki nga xam ne moo jëf-jëf ji ni mel. koo xaw ma ko sax. nga yëg en tant que yaay bi nga tiimee sa doom muy souffrir te mënoo ci dara. lu yaay yi yëg rek ku jur mbay ak ku jurul mbay yëg-yëg bi yëpp benn la ñëpp am lu leen metti ñëpp képp ku gis mbay tax te xamoo ko sax metit lu nga ko waaye nag nañ wax alhamdulilah ba ñu gisee ñu ñu jooyle dañuy sant rek. mel ni kon aussi moom aussi nuroowul nag doom joo xamante ne ku takku yaayam la. bu takk la. waaw ku ma jege woon mbay sama xarit la woon dëgg yàlla. lu ma gën a marqué daal. dafa metti comme mbokk internet yi di ngeen koy gisee ku ko xam ak ki ko xamul ci lim wax rek dafay daal di metti lool ci yow ndax tiim sa doom muy souffrir te xam nga ne kii day dem te mënoo ci dara en tant que yaay dafay metti kon nañ koy jéggal rek li nga xam ne moo di kàddu yi neexul benn yoon aussi massa soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay ziar. tur bi naka la. tur bi Dior Gaye. Dior Gaye lan nga ci mbay mi nga xamante ne ni moom moo fi daal di bàyyeekoo. mbay sama rakk la ñoo bokk benn baay. d'accord gannaaw ba ñu la jaalee sa rakk jooju di la ma saw waaye di bokk ak yow tiis bi aussi yan kàddu yu sedd rek nga mën a joxe ci mbay mi nga xam ne tey moom moo fi daal di jóge. waaw xanaa nakarlu ko rek metti ñu lool ndax metti nañu ba fu metti yam fu mu commencé ba fu mu yam metti nañu ndax tamit tiim sa rakk nit sañ a jël moroom nitam daal def ko noo xamante ni tegul fenn loolu dafa metti ndax yow nit mi ngi joteeg moroomam dénk la alalam joteeg ki muy joteel ni la sama téléphone nga jël téléphone am saaga ko ni ko duma la ko jox nga joteeg moom nit ñi àtte leen nga bàyyi ko ba muy sol ay dàllam nga fekk ko fa mu toog nga jam ko loolu neexul metti na te nag may néewewul noonu ay mbokk de néewewul noonu ay mbokk te ñun yàlla def nañu ci famille boo xamante ni ñun lu ñu waay def tànk fayuwuñu du ñu am lu ñu neex lu ñu waay mënti def bu ñu fayuwul rek du ñu am lu ñu neex boo ñu lebalee lu baax dinañ la fay lu baax boo ñu lebalee lu bon yàgg dinañ fayu te kim ko def metti na de mais ànd naak xelam ànd naak jomam ndax boo ko fekkoon tey ci lalu hôpital bi fi mu tëdd nga xam ne lii metti na ndax imaginer nga jam nit ba ay organam di génn loolu bon mënu koo wees te terewul tamit mi ngi concentré wu ànd ak xelam ànd ak xalaatam mais na xam ne nag ñu ngi koy xaar yàgg ñun ak moom la règlement de compte ak moom la woote na assumé ay responsabilité am te xam ne bu yeboo mu jënd bàmmeel du luñ koy baal du lu ñuy négocier du lu ñuy naxtaan yoon na def liggéeyam ñun tamit lu ñu sunuy góor ak mangi mbay ay rakki mbay dinañ def ñoom it li ñu mën ñu xool nu muy demee suñ ko njëkkee jekku yoon dinañ ko def comme ni mu def suñu rakk bu fekkee yoon njëkku na koo jekku tamit yoon na def liggéeyam waaw parce que règlement yi moom faaw ñu jël ko ndax yàgg nañ koo wax ñun ñu def suñu liggéey li ñuy def mooy lan ñu fayu fu mu mënti nekk ñun fii lañ dëkk ci Pikine gii Pikine lañ juddoo fa lañ yaroo fa lañ màggee mbay mi mu rey Pikine la juddoo fi la yaroo fi la màggee ndax ñun Pikine mën nañ ne sunu ñoom maam ba sunu ñoom papa kenn ku ci ne am nga fa sa titre foncier boo xamante ne yow fii nga dëkk fii nga juddoo fi nga yoroo fi nga màggee kon nag moom moo décidé ba def lii
bu yeboo mu assimiler ay responsabilités am te xam ne fayu moom la kuli leen dina am. waaw man ak moom ñoo nekkoon hôpital man moom ak yaayam ñoo nekkoon ak tantam benn wujju yaayam bu ñu naan aw faal tantam ak sama beneen tante bi nekk Pikine Fàccaam mooy sunu aaw kër ñun ñoo nekkoon ndax ñun biñ ñu ko waxee automatiquement dama ne mairie nañ leen dem police mairie ni ma déedéet nañ leen dem Fann ñu dem Fann njëkkantu tombeek noonu muy woo yaayam sonn ndax da koo njëf ñaari jam-jam da koo jam ba mu sonn waaw léegi nag ñun loolu ñu gis nag moom lañ mënta supporter daal fayu moom day am du dégg naa léegi dëkk bi moom ku rey nit rek boo waxee sur internet yi ñu rey la bu neexee yàlla dinañu rey moom dinañu rey wala moom mu yebal ñu rey moom dafa jam bi mu jamee ba pare moom mu daw ci li yaayam wax xam nga ni di nga jur sa doom mu nekk ci lu bon boo koy kaw-kawal doo ko gàttandu doo ko jam yaayam loolu la wax ci ay waxu yaayam ndax waxu yaayam du wax man waxu yaayam jàppeewu ma ko ay wax ndax doom ja ndey ja man ay waxu yaayam du jàppeewu ma ko ay wax ay waxi nag ay waxi jàppeewu ma ko ay wax daal ndax mënoo jur sa doom mu nekk ci lu bon li mu nekk nga koy gis suba ak ngoon te yow doo ko gàttandu sa doom bu defee crime bu ñëwee sa kër bu deful crime sax bu ñëwee am na nu muy comporté war nga koo téye woo yoon sa doom criminel la reykatu nit la ci la dëkk xëy di ko def suba ba ngoon jot xoolal nooy doxaleeg sa doom waaye mu ñëw nga naan ko ñëwati nga ci li ma dégg ni moom la wax ñooy dugal seen doom yi ci jooke da nga gis sa doom di yaay ji moo ko wax ñëwati nga ci li maire bi wax ndax maire bi man su ma ko xoolee rendi ko sax laa koy bëgg a def moom maire bi man su ma jàkkaarloo moom ni rakkam def doomam def suñuy rakk noonu lañ koy def man bu ñu ma déggaloon tey dañuy dem taal seen kër tey waaw ndax comme que nii la mën a demee nañ ko defee nii buy ñaaw moom na ñaaw rek. moom sonn na moom kay sonn na ba ma koy vidéo ni ko vidéo yi dama koy garder pour beneen yoon boo génnee nga jéem a moytu coow nii laa ko wax mu ni ma nii yëngal bopp mi ni ma waaw ma vidéo ko ni ko boo génnee vidéo yi dama la koy tegal pour yow bu ëllëgee nga mën a moytu coow léegi ñun xam naa ñun ñu ngi dem mu ni ma waaw mais ñun bi ñuy génn ñun xam nañ ne mënatul dara ndax sonn na ndax lim perte ci deret dafa bari. déggati ngeen de dégg ngeen waaw léegi nag rey yi ci réew mi askanu sunu gaal gi ngeen deen duñ ci wax ngeen deen affaire bi nii rek lañ koy bàyyi xeex na rey nañ ko xeex na jam nañ ko fekk na ko mu toog jam na ko fekk na ko mu taxaw jam na ko fekk nañ ko këram rey nañ ko ba kañ on est dans quel pays là dañoo nekk ci réew moo xamante ne day développé te réew mi nag du faat yi ñoo koy développé nag rey na rek en tout cas du ma ci sori dama leen di bàyyi ci commentaire yi ngeen wax seen xalaat ci li ngeen dégg ci yaay ji ak dëkkandoom bi lay jërë ngeen jëf.